Serigne Touba li ko weeru koor defal wala li ko boromam defal jaarale ko ci weeru koor ak li ko boromam defal ci weeru koor Serigne bi dañoo gis ne day wax ne chahru Ramadan defal na ma nangam maanaam sunu borom defal na ma loo xam ne ci weeru koor la ko jaarale léeg-léeg mu ne sunu borom defal na ma ci weeru koor nga xam ne lam ko defal ci biir weeru koor la ko defal. muy mbir yu baree bari yoo xam ne Serigne Touba ci biir weeru koor la feeñ loolu nag li koy leeral mooy mbir mu nekk day am secret at yi li muy bari at mi li muy bari ay bis day am weer woo xam ne ca la secret ba nekk weer wi ci jëm boppam day am ay bis mooy semaine boo xam ne ca la secret ba nekk semaine boobu day am bis boo xam ne ca la secret ba nekk bis boobu day am waxtu woo xam ne ca la secret ba nekk waxtu woowu day am saa soo xam ne ca la secret ba nekk. ba ci ñi nga xam ne dañuy def wàllu lasaraar di tudd di dikkar tur yi ñuy woo dana am tur woo xam ne ca la secret ba nekk ca la ñuy jañe di ca ñodde ba ci mbiri saaxir yi sax day am loo mën a gis lu ne dana am foo xam ne fa la mbir ya daje secret ba nekk fa nga xam ne bu yàqoo sax lépp yàqu bu jagee li ci des lépp mën naa jag Serigne Touba nag nee na moom chahru ramadana mooy secret mooy sirroom mooy mbootam dafa wax ne chahru ramadana sirriya man sama secret mooy weeru koor rabiul awwal liya bu dee rabiul awwal nag maa ko moom waaye chahru ramadana sama secret la mooy sama secret loola waral nag kon yu bari ci ay mbiram ci weeru koor la feeñ ñu tàmbalee ko rek muy yoonu murid wi ñu nekk te muy yoon woo xam ne Serigne Touba dafa fekk wayo rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon ak i saxaabaam mel ne nit ñi dañ koo fàtte ngir seenu réer ak néewu gaa yu baax yi seenu jeex kenn gisatu ko bi Serigne Touba ñëwee nag daal di suubu yeesalaat yoon woowu feeñal ko defaraat ko ba ñëpp mën cee jaar mu taxaw daal di woote goo xam ne nag ci ndigalul boromam la ko defee moom sëñ bi jaarale ko ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ndax moom ci jëmbam day wax ne sunu borom moo ko digal da wax ne nasaani walaysa minni yansaaw wa innani bihi himan wa mafsan yàlla nocci na fu lu baax nekkoon indil ma te dootul jëleeti ci man di yóbbu fenn ci biir loolu nag ci laa doone ab wéeruwaay di ab muccuwaay daal di wax ne dalika fadlullahi yutihi alladi yasaauhu wa xaala lii qul bi ludi loolu nag ngëneelul yàlla la lu ma defal moom mi nga xam ne moo ma wax ne ma qul bi ludi moo ma wax ne ma waxal nit ñi nañ ñëw wéeru ci yow mu leeru ko daal ne amarani rabbi bi an usarriha bi annani malaadun wa ximan wa mafsaun fa man araada al xayra fi kiltay daarayni falyaluz bi sunu borom moo ma wax ne ma naa leeral nit ñi ne leen wala mbindee fi ne leen may wéeruwaay bi may muccukaay bi may làquwaay bi ku bëgg yiwu àddina ak alaxira na ñëw wéeru si ci man lii noonu la ko Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana nettale bi loolu amee nag rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ko jot li ndigal loolu bégal ko ci ne ko sa borom nee na fasda jim ma waxoon yow itam wax na la ko mooy fasda bi ma tuumar wa a'rid anil mushrikin jógal nag leeral jaar ci digg bi wax liñ la yónni te bul faale ku lay weddi sunu war moo tax Sëñ Tuubaa di wax ne tabsiruhu xadimahu bi fasda bi mu jotee ndigal loolu nag wax nañ ne sax daf koo fekk muy jàngale xaal ji bi mu koy dikkal daf koo fekk muy jàngale téere bu ñuy wax alfiyatu ibn Malik ba toll ci faalun qiyaasum masdar yi muadda min si thalathatin ka radda daal di jóg moom ci yor ajjuma boobu daal di wàcc téere bi yoroon daal di jàngaleetuma bàyyiwuma sax jàngale waaye njàngaliinu kese mi laa bàyyi daal di wax ne ndigal daf ma bàyyi ko ci rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama loo xam ne moo ma digal ne ma rabbi ashaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faxat yaral sa àndandoo yi ci yitte ju kawe maanaam ci yitte yi àgg ci yàlla jëm ci yàlla maanaam yitte ju kawe ci lépp waaye bu leen yarate ci njàngum kese mooy jóge ci njàngum kese waaye nag di jëfe te yàlla tax ba noppi nag mu ànd ak himmatul aliya mooy yitte ju kawe bi sëriñ bi waxee loolu nag loolu mi ngi doon ci weeru koor kon loolu nañ ko xam booy kon ba ci jiitu mooy ci weeru koor la Sëriñ Tuubaa woote yoonu murid atum 1302 bisub ajjuma ci ab yoor am na ñu wax ne ci fukki fan yi la ak juróom-ñaar am ñu wax ne ci ñaar fukki yeeg juróom-ñaar
ci boobu la woote yoonu murit kon la ci jiitu mooy woote yoonu murit ci weeru koor la amee bokk na ci li sunu borom defal Serigne Touba ci weeru koor muy bëgg-bëggu Serigne Touba boo xam ne daf ko bëggoon lool daan ko sàkku ngir jeex gum jeex ci rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam te mooy jàkkaarloog jëmmam ja ku ne xam ne Serigne bi dafa jaayante woon ak rasulullahi ci xolam di ko liggéeyal ci xalimaam waaye gisagul woon ak jëmmam ja dëgg-dëgg gis jëmmam ja jaxran ci lu dul ay nelaw du dara loolu amagul woon loolu nag sëñ bi daf ko daan jeñeer ba àgg sax ci di ko mébét di mébét loolu àgg ci naan aka neexoon rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam geesuma gendikuma rek benn yoon mbaa sax mu xool fi ma nekk wet gi ma nekk rek na fi xool laallahu yalxaduni wa yadkuru wa yajburul kasra wa naxwi yanzur di wax ne amul dara lu muy sàkku lu dul taseeg rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam te muy càkkutéef lu jafe nag ndax màgg bi rasulullahi loolu la daa wax de kulla zamanin la azalu atlubu liqaahu wa artaji wa arxabu kabura azama talabtu ya aziz minka wa ma huwa alayka bi aziz sama càkkutéef lépp mooy taseeg rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam càkkutéefam loolu nag moom sëriñ bi sunu borom mi ngi ko defal ci biir weeru koor biñ demee ba ci atum ay sachin te mooy atum junni ak ñetti téeméer ak fukk ak benn muy 1311 ci Touba ci weeru koor bi nga xam ne moom la sëñ Touba mujje woore bañ demee ba ci fukki fan yu mujjee ca weeru koor sëñ Touba dafa doon def i'tikaaf te loolu daf ko daan def naka jekk ci i'tikaaf boobu yi nag ci fan yu mujj yi ci la gis rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam mu dikk fa moog waa ahlu badrin loolu ma nga woon ca daarul xuddus dañuy wax jàkkee sëñ Mbàkke Madina boo demee te wax nañ ko léegi foofu la sëñ Tuubaa njëkk a gisee rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam jahran mu ànd ak waa ahlu badrin waaye sëñ bi nee na teewul am na lu dox ci diggante moom lu woyof maanaam loo xam ne nii lu woyof la loo xam ne teewul mu jàkkaarloo moom jahran waaye nag am na lu dox seen diggante ba noppi ak soree am ci kon mën nañoo xam ne ci weeru koor ci la sëñ Tuubaa njëkk a gis rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam jahran am nag lam doon mébét ci weeru koor woowu nag ba tey ci la sëñ Tuubaa jaayanteeg rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam xam nga gis gi ci la amee waaye jaayante gi ci la amee muy jaayante gu màgg googu nga xam ne yu baree bari la sëñ Tuubaa jaayanteeg moom waxtaane nañ ko ba tey te sunu borom it teg ko ci ay natt yu baree bari bokk na ca génne ko am réewam taxale ko ak njabootam boole kook ay noonam ñu sañ koo génne am réewam di jëfandikoo ci kawam seeni pexe te lépp doon lu koy lor te du sañ a dellu gannaaw benn yoon muy yoonu géej gi muy yoon woo xam ne wu am solo ci yoonu murid la am histoire ci yoonu murid ak ci jëmmi Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Tuubaa daana wax ne yéen taalibe yi mosul leen ci mu bañoon am ndax bu amutoon dara du ko jar daa meloon ne nee na ku dajeeb ku am parfum kooku nuyu ko bàyyi ci loxoom xetu parfum sëriñ bi nee na ma dem ci mbooloo mi yëpp daal may song ne ma may ma gët maanaam may ma parfum nee na te man gisuma sax parfum waxuma laa di ko am waaye ma xam ne lay ngor mooy dem wuti ko waaye awma ko du leen tàggale looloo waral yoonu géej gi nee na it boromam daf ko ci doon tarbiya ak di ko àggale ci moom ba mu mujj àgg ci boromam rek nee na loolu la ci dolli ko waaye nee na ci yoonu géej gi ci la mujj mel ne ab jant ci ak kawe ak yëkkatiku tiim ñëpp tiim lépp tiim fépp ci la mel ne ab jant ci leeralal ñëpp leeralal fépp leeral lépp lu baax ci la mel ne it ab jant ci njëriñ lu tasaaroo fépp ab jant moo dem daanaka fekk ko fa njëriñul sëriñ bi it noonu la mel ne waaye neen loolu ci géej gi la ko amee kon da nga gis ne ci weeru koor yett yu bokk amee nañ ci te mooy gis Sëñ Tuubaa gis rasulullah jahran waaye it jaayante gi mu jaayante ak moom muy jaayante gu mag gi ak it yoonu géej gi nga xam ne moom ci la sosoo ku ne xam ne ne it ci weeru koor ci la Sëñ Tuubaa jot werdu boppam muy werdu muridi muy al werdul maquuf min allahi bi wasitati rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallam werdu woowu ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar
ci weeru koor ci atum 1321 ca gànnaar ci la rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam dikk bàyyi ko ci boromam sunu borom woo ko jox ko werdu wi yónni ko ci Serigne Touba ne ko na ko jox Cheikhul Xadim muy Xadim Rasul rasulullahi ñëw ci gànnaar jahran yaqasatan la manaama la Serigne Touba wax ci ak yeewu du ay nelaw jahran la jàkkaarloo rasulullahi mu jox ko werdu wi ne ko sa boroma la ko jox sàkk ko mooy leeral ko doog a dem moom rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam ca bërëb boobu mu ko doon joxe muy sarsaara moom la Sëñ Tuubaa di wax ne hamdi wa shukri liman kulli bihi saara lahu ridan duna soxtin inde sarsaara muy wérdu woo xam ne it wérdu woo am solo la sunu borom digoon ko la Sëriñ Tuubaa doo ko jox nag ci weeru koor woowu moo tax sëñ bi di wax ne samadu qad awsalta lii fii ramadan maarumtu min ka xablahu bi fayadan la ma doon sàkku ci weeru koor la ma ko sunu borom andil ajran kabiran wa sawaban wa jasa wal waadu lii fii ramadana najasa maanaam li ko boromam digoon ci biir weeru koor la ko jox muy werdu woowu wax nañ ne moo tax muy wax wal waadu lii fii ramadana najasa muy werdu wu am solo ndax bàyyi ko gi mu bàyyi ko ci rasul ci sunu borom jaar ci rasulullah direct ñëw ci Sëñ Tuubaa direct nga xam ne dara doxu ci la nekkoon ca mboolem werdu yëpp yàlla dajale ko ci moom nit alxuraan mel ci téere yi nga xam ne ya ko jiitoon yëpp day mel ni ñoo ko gën a gudd ci zahir mu gën leen a gàtt ba noppi la ca nekkoon lépp mu ëmb ko dajale ko moom alxuraan ba noppi am lu ci nekk lu bari lu nekkul ca téere yooyu noonu yi alxuraan mel ci téere yi ni la werdu Sëñ Tuubaa mi it mel ci mboolem werdu yi lu nekkoon ci werdu yëpp ci ay leer suñu borom dajal na ko ci ba noppi def ci lu nekkul ci yeneen werdu yi Sëñ Tuubaa nag ñaan googu mu doon ñaan gis rasulullah li mu ko yóbbee mooy di ñaan boromam taqoog moom ku ne xam na ne ab soppe soo ko bëggee boo ko gisul li ngay bëgg mooy gis ko rek soo ko gisee li ngay bëgg mooy taqoog moom dootu tàqalikoog moom moo tax Sëñ Tuubaa mujj na li muy ñaan yàlla mooy taqoog rasulullah bu mu tàqalikoo wootee moom ba ci atum 1324 ci la ko borom may loolu nag nga xam ne dootul tàqalikoo rasulullah fu mu nekk rasulullah nga fu rasulullah nekk ma nga fa moo tax Sëñ Tuubaa daa mas nay wax nii rek di tudd rasulullah am ku dënnam rëcc si mu ne bàyyi leen fu may tuddee sama sang ba seen xel ne texet ba Madina fu ma koy tuddee na seen xel nekk foofa nga xam dafa mujj mboolem mandargay rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam di feeñ ci moom gis nga sax boo ko naar yooyee ganisee di ko laaj yooyee te am ko jàng xasida ak Jasbul Xulub baagsi ci wan fajaral maa un namir min yeddi di takarrumi Sëñ Tuubaa di ci nettali bi loxob rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di bal ndox waaye bi mu agsee foofu jëmmi loxob sëñ bi daf doon génne ndox ba ña fa nekk ñëpp di ko seen di ko gis sëñ bi muur ko dugg ci biir moo tax kon ci gànnaar googu it la ko suñu borom maye mu dëkk ak maanaam mu dootu tàqali ko rasulullahi wuyu ko ci ñaanam moo tax muy wax ne sami'ta daawati walistajabta wali taquudu maaliyan tajabta qad xutta lii maarumtu aama aysasi kama uhibbu rabbi aama daksasi daama rasulullahi nusba ayni bi jaahihi anni maxawta shayni nga xam ne boobu la taqoog rasulullahi nag dootu teqali ko moom ila ilahillahi qad wasaltu wa an rasulillahi man fasaltu ci weeru koor it ci la sunu borom yëkkati alxuraan may ko Sëriñ Tuubaa maanaam rékki ko te mooy dindee ko ci fépp fu mu nekkoon jox ko Sëriñ Tuubaa loolu nag buñ ko waxee ku ne xam na ne alxuraan sunu borom nee na suñ ko wàcce woon ci aw doj mooy montagne yi gën a rëy day tasaaroo waaye kon lan moo tax nit mën a yanu kaamil bi nii attan ko kon diggi alxuraan nga xam ne mbootum alxuraan dëgg nga xam ne ca ngay mën a defee ko dindi loolu la Sëñ Tuubaa loolu la suñu borom jox Sëriñ Tuubaa maanaam bu doon ci or daf koo jox maanaam daf koo jox sungufus or sa lépp nga xam ne mën na cee tëgg caq bi mën na cee tëgg lii mën na cee tëgg lii bu doon dugub la jox ko cere ja waaye dugub ja la ko jox nga xam ne mën na cee def cere mën na cee def laa ci misaal noonu la demee moo tax sëñ bi man ci alxuraan lu ci kenn mënut ci biir weeru koor nag la ko suñu borom jox moo tax sëñ Tuubaa di wax ne ilayya rabbi salabal qur'aana fii ramadana fa shukuri ana fi mu toll nii day war na maa sant ndax ci ramadan la suñu borom rekkee alxuraan jox ma ko
loolu nag di koy tegtale bari na lool. Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana mi ngi net li ci Irwaa Nadim di wax ne bokk na ci li Sëñ Tuubaa jëfandikoo ci Ramadan ci alxuraan mooy ci ñaar fukki fan ak juróom-benn ci atum junni ak ñetti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ca njaareem ci la Sëñ Tuubaa génn ci weeru koor woo bindkat yi ñu mbooloo mu yor xalima gu bari ak këyit gu bari ni leen téeréer sunu borom mi alxuraan laa bëgg ngeen defal ma ko fii balañ ne weer waa ngi nii buñ na ngeen ne ma kaamil baa ngi nii kenn ku ne jël ko dem Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana nee na ñii li kenn ku ne ak la ngay bind ci gàttal waaye na ko sëriñ bi bëggee woon noonu lañ ko defee biñ indee amul wenn xët wu dara nekkul kenn ku ne fa nga yem ak fa sa morom tàmbalee day doon benn te mbind mi it ëppantewul yeesantewul te lépp lañ maas mu doon kaamil bu nga xam ne bi ko sëriñ bi jotee dafa laaj ne ndax mas ngeen a dégg lu mel nii ñu ne ko kenn mësu koo dégg mu ne ndax mas ngeen a gis lu mel nii ñu ne ko kenn mësu koo gis muy loo xam ne suñu borom moo ko defal muy tegtal mu jox gi mu ko jox alxuraan ci biir weeru koor bokk na ci loolu mooy Sëñ Tuubaa joxe alxuraan muy sol nit alxuraan ci weeru koor def na ko kooku ñuy wax Modou Fall alxuraan ab naar la woon boo xam ne dafa bokkoon ci giir goo xam ne ku ca mokkul alxuraan duñ la tekkil dara mu àndoon ak ñetti moroom xis bu gudd la waaye ci gàttal ba ñëwee ñoo sàkku la neen sëñ bi defal leen ko moom mu sàkku alxuraan ci weeru baraxlu sëriñ bi ne ko tey ngaa sàkku li say moroom sàkku mu xam le ne moom loolu mooy càkkuteefam sëriñ bi téye ko ba weeru ko ba weeru koor tàbbi sëriñ bi ne biñ séentoo weeru koor ba mu feeñ sëñ bi def ko woo ba mu ñëw mu ànd ak moom ba ci bërëb sëñ bi toog Modou Fall toog sëñ bi dóor loxoom ci boppam bu baax ne ko iqra Modou Fall tàmbalee bàqara di tari ba ñaar fukki isi bi jeex sëñ bi ne ko xif mu taxaw ba ca ëllëg sa ca waxtu woo sëñ bi defaat ko noonu mu ñëw sëriñ bi tegaat loxoom ci boppam dóor ko ci bu baax ne ko iqra mu tàmbaliwaat foofu di tari ba ñaar fukki isi bi ci topp jeex muy ñaar fukki isi bi innama sabilu ba ca ëllëgaat sa sëñ bi defaat ko noonu nga xam ne nee na yoonu njëkk bi ko sëñ bi lëngee dafa jël loxoom teg ko ci boppam di ko raay di ko wax ne ko jox naa la alxuraan ci jàng ko ak tafsir ko ak taawil ko ak ci xeeti njàngin yëpp jox naa la ko ci ndigalul sunu borom waaye sëñ Modou Fall daana wax ne li ko ci yéemoon bokk na ci mooy sëñ bi fu mu ko masaan ne xif maanaam taxawal lay tege ca loolu dootu ko xam te la mu weesu woon lépp lay mokkal bi ñetti fan yi matee Modou Fall mokkal alxuraan ci ñaar fukki isib yooyu ko sëñ bi teel ndax da koo teel ñaar fukki isib ëllëg sa mu teelaat ko ñaar fukki isib ëllëg sa mu teelaat ko ñaar fukki isib sëñ bi ne ko nag mi ngi noonu dee ko jàngee noonu li des ci weer nga xam ne li des ci weer bi seen Modou Fall tari ñaar fukki isib nee na ba weeroo jeexee fu mu jaaroon ñu xam ne moo ko dutoon alxuraan jaaraan na fa ñu xam ne mokkal na alxuraan naar la woon boo xam ne wax nañ ne sëñ Souhaïbou daana dikkal sëñ Souhaïbou lu bari sëñ Souhaïbou di ko ci laaj loolu mu di ko net ni waaye bokk na ci moom gi moom alxuraan mooy feeñ gi ci sëñ Souhaïbou feeñ sëriñ Souhaïbou feeñ gi mu feeñ ci weeru koor te sëñ Tuubaa liggéeyloo ko ci alxuraan loolu ci xar feeñ bu sëriñ Souhaïbou boobu ci weeru koor la feeñ moom sëriñ Souhaïbou te moom la sëñ Tuubaa dénk jàngaleem alxuraan ci ak njabootam mu ci gën mu féete woon wàllu googa waaye nag kër gi mu ko doon defee nga xam ne mooy kër sëñ Tuubaa gi sëñ Tuubaa Daaru Rahmaan la ko tudde te suñ borom bi muy jàngale alxuraan ar-Rahmaan la tudd ar-Rahmaanu allama alxuraan gis nga ba ci sëñ Daaru Rahmaan loo mi doon naafile alxuraan te sëñ Tuubaa digaloon ko sëñ bi doon ko jàngaleloo alxuraan ci ak njabootam moom itam gis nga ne Abdurahmaan la tudd nga xam ne sëñ Tuubaa léppam day delluwaat ca ni ko suñu borom taamoo gis nga suñu borom bi muy jàngale alxuraan maanaam bari na ay tur waaye baat bi mu jëfandikoo mooy arrahmaanu allama alquran moo tax sëñ Tuubaa Abdurahmaan jàngale na alquran waaye it daaru rahmaan fa la ñuy jàngalee alquran muy daara sëñ Sëriñ Souhaïbou loolu tegtal la ci moom gi sëñ Tuubaa moom alquran def ci jëf yu bari ba ci tey jii jàng gi ñuy jàng alquran ci Tuubaa boo ñëwee mboolem daara yi jàkka yi jumaa yi ay kaamil lañ fay wàcc ñenn ñi bis bu set dañuy wàcce ab kaamil ci naafile yi ñuy def mokkal alxuraan goo xam ne da nga koy wattu nga xam ne da nga koy mën a bind te doo ko xool daanaka Touba la des wala boog fu bokk ci Touba
loolu lépp di tegtale moom gu Sëñ Tuubaa moom alxuraan niñ koy jànge ci weeru koor ak niñ koy dundale néew na wala boog amul fenn fuñ koy def ci àdduna kon bokk na ci moom gi Sëñ Tuubaa moom alxuraan ci weeru koor bokk na ci li koy firndeel feeñu ko Sëriñ Suhaybu googu ci weeru koor ba nag féete Sëñ Tuubaa ci wàllu njàngaleem alxuraan ak yu bari yooyu ma ci wax. moo wax ne kon bokk na ci liy firndeel moomu Sëriñ Tuubaa alxuraan rawatina jox bi ko boroomam jox ci weeru koor muy feeñu jamono Sëriñ Suhaybu ndax Sëriñ Tuubaa daraam du hasard lépp lu mu la wax rek am na lu koy firndeel ci zahir ak ci baatin. Sëriñ Suhaybu kenn la ci njabootu sëriñ bi mu tollee ci ak ndaw di jàng alxuraan sëriñ bi nekk njaareem ci la ko woolu mu ànd ak nijaayam sëriñ Xamsatu ba mu ñëwee yu baree bare xew na fa waaye sëriñ bi defal ko teraanga attaayal ko boppam di ko xelli ba noppee jox ko yére ataaya ya baraada ya kaas yi yëpp laaj ko xam nga lu ma jublu ci lii sëriñ Xamsatu laajal ko sëriñ bi ngir mu leeral ko luñ ci jublu sëriñ bi ne ko dama bëgg nga fonk alxuraan te xam teraanga kon dénk na ko ñaar yooyu waaye moom mu ko dénk it dafa mel ne mook alxuraan ñoo bokk weeruñ fi ndax alxuraan mi ngi wàcc ci weeru koor Sëriñ Suhaybu bi it mi ngi wàcc ci weeru koor ci la wàcc jamono maanaam ci la dikk jamono moom Sëriñ Suhaybu waaye ci la delluwaat itam ci boroom loolu firnde la ci ma wax ne it jàngale gi ko sëriñ bi féetale muy jàngale alxuraan mook sëriñ Daam Abdurahmaan Lo loolu it du hasard ndax dafa feeñaat ci alxuraan ndax alxuraanul karim sunu borom bi muy jàngale alxuraan baatu rahmaan la jëfandikoo arrahmaanu allama alxuraan nga gis Sëriñ Suhaybu bi daara ji mu doon jàngale la Sëriñ Tuubaa alxuraan kër Sëriñ Tuubaa la woon sëriñ bi tudde woon ko daaru rahmaan sëriñ Daam Abdurahmaan Lo itam nga xam ne suñ def ko féetale woon alxuraan moom nga gis ne Abdurahmaan la tudd moo wax ne kon daray Sëriñ Tuubaa du hasard ndax sunu borom arrahmaanu allama alxuraan nga mën a waxaat ne Abdurahmaan allama alxuraan daaru rahmaan itam ñu fa jàngale alxuraan loolu yi ci lii firndeel moomu Sëriñ Tuubaa alxuraan ci weeru koor ci la bokk na ci li ko weeru koor defal Sëriñ Tuubaa nee na weeru koor daf ma wommatal loo xam ne dafa gàcceel jëpp jëf ju baax ju ñuy jëf ju mën a doon rek ak taxaw guddi gu mu mën a doon di jaamu yàlla ka naafila lu mu baax weeru koor indil na ma lu ko gën indil na ma lu ko gàcceel ak yool ba cay bàyyi ko yëpp rek weeru koor wommatal na ma lu ko gàcceel yaquudu li sahru siyaam muxjila saayin wa xiyaam wa fawqa ajrin di xiyaam inda xadimin xudima waaye nee na weeru koor it indil na ma loo xam ne wedam loo na mboolem wàll yi maanaam lu leen jaaxal la ba amatuñ ci luñ wax ñu wedam kenn mënatut a wax wàll yi yëpp Sëriñ Tuubaa nee na li ma weeru koor indil moo tax ñu wedam dafa wax ne yaquudu li shahru rabii al awali wa ramadana mufhiman kulla wali wax na it ne weeru koor moo ko wommatal teraangay sunu borom wala mbaaxu tedd nga ak sunu borom yi nga xam ne day des ba faaw tàqalikoog ay coona jasaba shahra ramadana lii karam baaqin xadimin faana yan saram waaye it nee na moom Sëriñ Tuubaa weeru koor moo def barke ci ay yëngutoom ak ay dalam nga xam ne bu yëngoo barke la bu dalee barke la léppam barke la nee na loolu weeru koor moo ko defal wajjahali shahru siyaamil barakaat fii sakanaati abadan wal xarakaat waaye neen ci biir weeru koor it ci la ñafaatu woon ci xare badar muy ñi nga xam ne waa badar yi nga xam ne dañoo faatu ci badar doon ay shuhada Sëriñ Tuubaa nee na ci biir weeru koor la ñuy ñëw siyaara si ma ci biir weeru koor lañ tànn ñoom ngir siyaara si Sëriñ Tuubaa inna alladina shahidu fi lmaaraki wa jahidoo kulla nafurin mushriki naxaw ila ziyarati fi ramadan daa illi wajhi man xaba bi faydan nee na ci biir weeru koor la ko sun borom defal lool waaye sax nee na ci biir weeru koor moom Sëriñ Tuubaa ci la ko sun borom jox kun fayakoon ci la ko jox kun fayakoon nga xam ne lu mu bëgg amal ko moom sëriñ bi nee na loolu ci biir weeru koor la ko joxe fa jaani fi ramadan al ansami bikun wa bismihi al azim al ansami maanaam ci biir weeru koor la ko sun borom jox kun fayakoon waaye ci la ko jox itam ismullahi al azam ismullahi al azam nag mooy tur yi nga xam ne boo ci woowee sunu borom loo ko laaj boo ko ci woowee daal mu wuyu la Sëriñ Tuubaa nee na ci biir weeru koor la ko sunu borom jox waaye neen ci biir weeru koor sax
ci la ko sun borom joxe lépp lu ko soob rek maddali alladi xaba bi fayadan ma shi'tu minhu inda shahri ramadan waaye neen ci la ko joxe sax lu kawe njortam moom sëriñ bi raqa ila fawqil muradi kulli fi ramadana muktiran li xulli mais ci biir weeru koor la ma sunu borom joxe lu kawe sama njort te lu néewoon ci ban mu baril ko waaye nee na sunu moom sëriñ bi sax nee na ci weeru koor ci fukki fan ya ci la sunu borom laabal léppam nga xam ne léppam dafa laab moom sëriñ Tuubaa am na xasida gu mu tudde yawmu ashiri shahri ramadana tahara kulliyati waaye nee na ci biir weeru koor moom sëriñ Tuubaa yaa ma wahabtaliya xayra fayadaan wa juttali fadlan bi shahri ramadan maanaam ngëneel wa anna al fadla bi yadillahi yutihi man yasa suñu borom dafa wax ne ngëneel ci loxoom la nekk moo koy jox ku ko soob sëñ Tuubaa nee na maa ko soob ci weeru koor la ma ko jox ci weeru koor it nee na sëñ Tuubaa nee na ci la ko borom wuyu maanaam defal ko ijaaba wuyu ko nga xam ne maanaam day waxanteeg moom te lu mu ko wax mu def ko ajaabani samion ni'ma samadi fi ramadana bin nabi muhammadi nga xam ne bari na lool lu ko borom defal ci biir weeru koor àgg na sax ci moom sëñ Tuubaa di wax ne maanaam weeru koor ci jëm boppam suñu borom daf ko yëkkati ne ko may naa la xaadimu rasul seere loo ko it ñëpp loolu sëñ Tuubaa bari na lool lu mu ko andi wax na ne shahida allahu tabaraka wa taala wa ashhada al mala al ala annahu salaba ilayya shahra ramadana min aami masas ila aljannati wa fataha li bi qadri azamati dhatihi abwaab aljannati allati wa'ida almuttaqun bima aqadtuhu minhu bi wasitati barakati urufi shahri ramadan nee na sunu borom seedaloo mboole malawul ala ne leen rekki naa mooy dindi naa shahru ramadan yëkkati naa ko jox ko xaadimu rasul ci atum junni ak ñetti téeméer ak ñeent fukk nee na ci weeru koor la ko sun borom ubbile bunti àjjana yëpp te dootu ko tëjati mukk ba faaw kon weeru koor sëñ Tuubaa moo ko moom borom may ko loolu wax na ko ci bërëb yu baree bëri am na faneen foo xam ne dafa wax ne wa ashhadu al malala ala annahu salaba ilayya shahra ramadana min haami masas ila al janna waxaat na ko ci yeneen bërëb yu bëree bëri yi tegtal ne boromam may na ko weeru koor lii tegtal ne it borom may gi mu ko may weeru koor mooy noonu mu ko daan dundale ñu di ko wax bokk na ci ni mu ko daan defee ca sànnoosi ba sëñ Tuubaa doog a ñëw fa la woore weeru koor woowu it sëñ Tuubaa moo daan jiiteel boppam naafila kenn daawu ko jiite moo ko fa daan jiiteel naafila ñu bari ci mag ñi teleñ ci weeru koor lañ jébbalu ku mel ne sëñ Adama Gueye sëñ Masamba Diop Sam sëñ Ibrahima Sarr Njaañ maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Naam Abdourahmane Lo ba ci Ibrahima Diop almashari yi liñ doon wax sëñ Tuubaa ne bu weeru koor jotee loo ko laaj mu jox la ko nga xam ne moom bi mu ñëw sëñ bi ay bor moom la amee woon yoo xam ne amul fu mu ko fayee fu mu dem yaakaar borom faju ko bu demee yaakaaram tas bi ñëwee ci sëriñ bi nag ba indaale bayitam yooyu nga xam ne laataa muy wax dara la sëñ Tuubaa yëkkati ñetti téeméeri dërëm jox ko te mooy bor bi mu bëggoon nga xam ne dafa wayoon ay way séddale ko saxaaba yi fa alayya daynu ixwati xasamtuha bayna alkiraami laalla ay yaqduha fa alayka ya muxtaaru awalu xismatin fa alayka ya siddiqana saaniha wa alayka ya faaruqu thalithu xismatin wa alayka ya xusmaanana taaliha wa alayka ya laysa alkataibi ya abal xasanayni nuuraydinina baqiha antum kiraamun laa yaluudu bi jaahikum shakin nawaibi fansana shakiha muy way yoo xam ne daf ko kenn ku ne def laa wax nga fayal ko ab téeméer waaye bi mu ñëwee rek sëñ bi yëkkati loolu lépp jox ko ci kàttan loolu foofu mu xaaju daal di jébbalu ci sëñ Tuubaa loolu ci weeru koor la amee woon bari lool mbir ci sëñ bi Tuubaa def ba ci way wakaana xaqan li ko sëñ bi toxalee ci lawhul mahfuus indi ko loolu ci weeru koor la amoon muy xar baax goo xam ne xaariqatan li aadatin mufiida muy xasida goo xam ne sëñ Tuubaa ma ngi ko woon ci gànnaar ci weeru koor te ña ko doon sàkku ci moom xatuk jamono ak mettit ak yu bëree bëri ci gàttal moo taxoon ñu di ko sàkku ci sëriñ bi waaye bañ ñëwee ba ñuy ñëw ci sëriñ bi ci yoon yi dafa am ku ñuy wax Abdullah ibn Abi daal di gént sëriñ bi taalif ba xasida boo xam ne ci arafi wa kaana xaq daal naa nasrul mu'minin lu ko taalif ñu ne ko bu taalifee xasida gu mel nii lu mu leen ci ñaanal suñu borom dana ko def ba mu ñëwee bi ñettalee gént gi sëñ bi daal ne leen toog leen ñu toog sëñ bi daal dugg ci biir génne xasida gi nga xam ne sëñ bi dafa jàpp ci kaw
këyit yi ca cat la wala ci kaw feeg wi ca cat la ñaari wet yëpp tooy xepp te diggante bi mënee su fee bind wenn bayit sax waxuma laaj di fi bind ak xasida googu muy jëf jooju Sëñ Tuubaa ci biir weeru koor la ko def muy xar baax goo xam ne it bokk na ci yi nga xam ne Sëñ Tuubaa def na ko ci biir weeru koor kon Sëriñ Tuubaa moom weeru koor ndax boroomam moo ko may looloo tax moo ko ci defal lii mu ko ci defal lépp yi tegtal ne kon sekkare mooy weeru koor moo tax mu ne saxar ramadaana sirriya may gi ko may it mooy tax muy wax ne man sama weer mooy weeru koor sahriya sahru ramadaana jamaa liyal muna wali ida qad xamaa waaye nee na weeru koor mooy mbégteem sahru ramadaana bi siri moo tax mu dundale ko ni ko kenn mës sa dundale moo tax dadaa wax ne ngeen ngi woor weeru koor ci moom lañ koy xame maanaam ngeen ngi woor weeru koor ci moom Sëñ Tuubaa lañ ko xame xayru siyaami ramadaana bi urif wal qalbu minni min fuyudi yow xaraf maanaam Sëñ Tuubaa nee na ci moom lañ xame ngeen ngi woor weeru koor maanaam weeru koor wi gën ci moom lañ ko xame te loolu li ko tegtale mooy ni mu ko dundale moo ko njabootam mosu ñoo gis ko koy dundale weeru koor ci bëgg gi ci dundale ko ci biir bi mu nekkee ay soppeem ak bi mu nekkee ci ay noonam ak ni mu ko daan chargé ci ay jaamu yàlla ki berne nga gis quraan yi bi ni ñu koy dundale ca njaareem tam jóge woon ci Cheikh Mahamadul Bachir ñuy di ko dundal ci dëkk yu bari di ko dundal ci biir Tuubaa gi ci barab yu bari ba ci Cheikh Mahamadul Muntaxa yàlla na ko suñu borom gën a yàggal te wéral ko te àggale ay naalam ni mu koy dunde ci xase toog murid yi wër ko xasaayid di Sëriñ Tuubaa yi di jolli loolu dundalin woowu monsieur Souta xam fu mu koy dundale boole koog nag Cheikh Ibrahima Fall muy ndog yi nga xam ne moom la Baay Fall yi di togg loolu it doon loo xam ne ci ni Sëñ Tuubaa di dundale weeru koor la te duñ ko fekk faneen ndax ndog yooyu fa mu bàyyi ko Cheikh Ibrahima Fall la ko Sëñ Tuubaa digal moom dafa dégg sëriñ bi daf koo woo ci baraxlu ñuy waajal weeru koor suñu woon ko Ibra Fall damay bëgg a am gan goo xam ne dama bëgg nga teerul ma ko te ganaleel ma ko te gungeel ma ko bi mu ko waxee loolu moom boobu sëñ Yaaram Mbay la àndal waaye bi mu génnee rek daf ko daal di wax ne ko sëñ bi weeru koor lay wax bi mu ko laajaatee lu mu wax ba mu leeral ko dana ko weeru koor lay wax daal di tàmbali nag di togg ay ndogu boobu buy togg ay ndogu fukki ndab ak ñaar lay doon ak benn super boo xam ne Sëñ Tuubaa moo koy tax a jóg super boobu nag la gën lañ cay def sëñ Cheikh Ibra Fall daf ko wutaloon waañu boppam suñu super bi nga xam ne ci sëñ bi la jëm nga xam ne ci kilifa gi la jëm daf ko wutaloon waañu boppam loolu yi ba tey Baay Fall yi ñu ngi koy def gis nga loolu nag ni mu barkeele ak ni mu yokkee ba tey waxuma sax Baay Fall yi waaye léegi daj na réew mi kapp te sunu borom yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na maanaam reggal benn jullit bu xiif rek moo ko maanaam loolu moo gën tabax junni juma loolu moo ko gën a kon nag dundalinu Sëriñ Tuubaa ak moom gi moom weeru koor ak li mu wax ne ngeen gi woor weeru koor ci moom lañ koy xamee ak li mu wax ne secret mooy weeru koor mënees na koo xamee ci fànn yu bëree bëri yàlla na suñu borom may ñu yàgg koo dundal te di ko yàgg a fekk ni mu ko bëggee woon nag moo tax daawul bëgg mu jeex mukk moom Sëñ Tuubaa bu weeru koor daan bëgg a jeex soxla su nit am boo ñëwee di ko wax danaa la nun dey tëlatun dara ndax gan googi di tàggoo moo tax sax am na xasida goo xam ne widaa chahri ramadaan la ko tudde waaw tàggoog weeru koor moo tàmbalee ci chahra siyaami sir li rabbi samadi arrafihi sama bi xayri amadi yow chahru ramadaan doxal te jëm ci sa borom mi nga xam ne moo yëkkati asamaan yi xasida gu Sëñ Tuubaa def la tàggoo ko weeru koor kon yàlla na suñu borom may ñu yàgg koo fekk te di ko defee na ko boromam taamoo te lépp doon jaamu yàlla ci nun gum nangu tey liggéey bu Sëñ Tuubaa gërëm ñu ngi jégalu bu baax a baax di tuub bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullah